Mazal TV. Mazal TV. Bismillah. Atuma réeroon day feeñ na de capitaine ba feeñ na terminé yéene kaay ne capitaine Omar Touré day waaw nga xam ne moom lañ déggoon ak wàllum enquête bi la Sonko ak Adji Sarr daal di nay wax de capitaine Touré ne dama tekki sama ndooma tànk ci gendarmerie nationale bi la ndaxte sama ngëm-ngëm ci boppam kon la ñu football teg ko ne mar di Italie capitaine Touré ne waaw parce que nag nguuru Sénégal gi ci boppam moo jël ay doomu aadama ñu may topp laa la wax te section de recherche ci gendarmerie nationale gi la lu tolloo wala lu ko ëpp boog junni ak juróomi téeméer kon ci ay enquête ay procès-verbaux daal dinaa koy bind wala boog ma corriger ko jubbanti ko waaye nag cat malheureusement enquête bi nga xam ne maanaam moom moo gën a simple day lañ bëgg a jël nag sama crédibilité daal di koy yàq noo ne te duma ko nangu te laata ma tekki sama ndooma tànk bi day wax na ak sama commandant xamal ko ne ko am na ay doomu aadama yoo xam ne kon ñi ngi may topp te man soxla ma fu ne ma daal di fay taxaw di wax naan dama crédible am naa dara jaat li may wax nii lu dëggu la capitaine Oumar Touré ne am na yenn ci ay kilifay gendarmerie yoo xam ne dem nañ sax ba naan ma lii nga bind sa page Facebook bi day demal nga wax ne dañ laa piraté ma ne leen du ca dal maa ko bind te balaa gaay xam ne maa mën a bind sax lii nii jeex enquête yéene kaa ne moom capitaine Touré moomee dootul yàgg danañu ko teg loxo de maar di tali waaw parce que nag jàpp nañ ne ñeenti fan a ngi ni la demul liggéey yéene kaa gi ne te ginnaaw juróom benni fan loolooy procédure gendarmerie boo ñëwulee sa bërëbu liggéey kaay day dañ lay teg loxo te gendarmerie nationale ci boppam ngir nga tekki sa ndomba tànk il faut nga am lu tolloo fukki atu yàlla ci service bi laa la wax capitaine Oumar Touré day balaa ñu koo jàpp ci tribune yéene kaay waaw nee na gis nga enquête Ousmane Sonko ak Adji Sarr tey nag ma nettali leen kon mbir ma na mu demee gis nga Adji Sarr ba ma koy déglu waaw dane ma tonton est-ce que lii nii du ma ci am problème ne ma tonton man day bëgguma sama patron bi nga xam ne mi ngi hôpital daal di yëg lii may wax capitaine Oumar Touré ne ma ne Adji Sarr jox ma sa carte d'identité xale bu jigéen bi ne ma moom aji de carte d'identité bii day baaxul parce que 20 ans laa ci am te man 17 ans laa am capitaine Oumar Touré ne xale bu jigéen bi ñu jël ko daal di koy yóbbu hôpital waaye seet boobee nga xam ne seet nañ ko day waaw jarul dóor sa doom de amul benn crédibilité prélèvement maa la ko wax te gis nga enquête bi nga xam ne daal dinañ koy def day dañu koo bàkkale daal di koy taf-tafee laa la wax pareegul parce que procureur ci boppam kon moo ñu tegoon pression nañu indi leen kayit yi la ilaha illallah yéeni kaay dee média gi ne bu naa ma si laa di xale bi nga xam ne fukki at ak ñeent la amoon te amoon ay gaañu-gaañu waaw mujj naa wuyu ji boromam day mujj naa dee inna lillahi wa inna ilayhi rajiun maa la ko wax réew mi ko tijjee ne ñooñee nga xam ne dañoo wuyu seen borom day àjjuma ji di ñëw danañ leen dëjal ci biir réew mi ab deuil national la ko tijjee yéene kaay ne gis nga coowal Sonko bi lée waaw ginnaaw ba gaa yi dee dundu gaa nga continuer gën a gàtt fukki ci ay doomu aadama ñoo génn àdduna lu jege juróom benn téeméer ci ay doomu aadama am ay gaañu-gaañu laa la wax am na ñeent ci ay soxna yoo xam ne kon dañoo yegg seen kaw ca Kër Moussa ardi Italie la ilaha illallah laaste ña doon manifester de dañ leen a rax ay infiltré ñeenti soxna yoo xam ne kon ña ngay liggéey ca benn centre hôtelier yoonu kilomètre 50 bi la dañoo yegg seen kaw laa la wax Le Quotidien yéene kaay ne xanaa déggoo ma Kër Moussa la Kër Moussa yéene kaay ma jamal jaa ngi ne maître Malick Sall day fa mu waxee ak fi gars yi déggee bokkul de ci mbëri maa la ko wax waaye nag comme que couvre-feu bi léegi yóbbu nañ ko minuit activité yi kon dana mën a commencé waat tribune yéene kaay ne taxul Gris Bordeaux ak ña mu àndal di mbëri day nee nañu danañu yóbbu ministre de la justice maître Malick Sall ci kanamu justice bi laa la wax day mu neex sur Quotidien ne ubbi tam ab enquête boo xam ne daal moom sa bopp lay ne enquête wu wóor ci manifestation yi ak ñi nga xam ne kon dañ cay dee waa société civile day daal dinañ cay sóobu ñoom Seydi Gassama Sadikh Niass ak Ababacar Fall laas suñu candidat yaa ngi nii la day ngir sauver Sénégal waa société civile la kilifa diine ak kilifa aaday Les Échos yéene kaay ne moom Idrissa Seck moomee ginnaaw ba mu waxee nag te wax ja kenn faale wu ko fiasco waaw jëlati na kàddu ga ngir xalamal Macky Sall cey soow critique yéene kaay ne danañu amal ab doxu ñaxtu woo xam ne day marche pacifique la samedi waaw Birahim Seck forum civil ne woote googee nga xam ne ñu ngi koy woote samedi ji di ñëw day amul sens dëgg amul sens même bu dee sax pour ñi génnee ñi ñu denc ci kaso yi la jamono ji nga xam ne daal maanaam ñu ngi koy organiser marche boobee mbir mi baaxul de déedéet l'observateur ne Diaobé ak Bignona waaw la fa militaire yi def ci mitti danga fa tege de am na keneen ku dee ña ngay rob néew ya ca foñi ba Kabindu xale yi dañ leen a torturé juróomi doomu aadama yoo xam ne dañoo gaañu miti laa la wax am na koo xam ne dañ koo yóbbu daar ca Thiès 24 heures yéene kaay ne Mamadou Lamine Diallo njiital tekki ba day waaw nee na Macky Sall war naa nangu ne yorinam ci la moo jaarul yoon daal lajj laa la wax ab gouvernance injuste la moo tax docteur Ndeye Gnima Goudiaby day vice présidente conseil départemental bu Bignona waaw bokk tamit Benno Bokk Yaakaar daal dinay tekki ndoom tànkam kon ca parti wu Macky Sall ba day ci cadre yi la bokkoon jóge na fa nee na sama xol bi ci boppam muy miti ci ñetti xale yi nga xam ni kon ay balu fete lañ leen rey allahu akbar madame Goudiaby ne Ousmane Sonko day ay axam ak ay yelleefam la ñu football tegee ne exclusive yéene kaay ne
ëllëgu guérilla bi nga xam ne kon moo am ci réew daax affaire mbir mi mitti na ci ñoom de lool opération tuxu la de dem Pastef ndaw ya ca banlieue ba tamit mere nañu maire ba Alioune Sall lool ak ministre de la jeunesse ba waaw libération yéene kay ne engin au armée ba ne ca camp militaire bu Mbarom Diop ca Louga gars yi dañu ko naroon a daal de moo tax it teg nañu loxo kii di Khalifa Koné nee nañu xel mi nag dafa xaw a sutante de Cheikh Diouf day manifestation yi la ñàkkee loxom waaw waaye teewul jàpp nañ ko fii ci Ndakaaru Ndiaye Diop ba daal dinañ koy jébal kon attaque ba nekk ca Diourbel gee ca yàlla les ko yéene kay ne Ndeye Khady Ndiaye day di wuy yi tey de lañ ko waroon a dégluwaat ca audition ba dans le fond waaw direct news de ci turu askan wi day waaw Macky Sall nag daa yéex a wax de waaye Sonko tam waxam ji teel na lool tey Macky ak Sonko xanaa xamoo ne Sonko day fi mu nekk ni lée waaw bu ko neexee yëkkati mbagg de xelam dal na lool ne mooy wuutu kon kii di Macky Sall waaye Macky Sall tamit pataaralam gi lée la ñu xamul lan mooy ndey adoomu aadama yi tey ni ñu bëree ak li fi yàqu yëpp la tey mooy yéene kaay ne waaye gis nga coowal Ousmane Sonko li lée beneen coow judiciaire la ñu dugal ci biir waaw yow koy dem wuyu ji ab magistrat beneen magistrat kar la ne trouble à l'ordre public doy na waar l'observateur ne ëtoo atekat ba day avocat yi waaw dama ne la mbir ma yëngu na maître Dior Diagne day set na wet ndekete plainte bi ñu doon wax ne ab avocat moo ko bind day avocat ba Pape Samba Sow ñu naan ko Gabi waaw moo ko bind de maa la wax loolu de nekkul Dior Diagne de te Sidi Ahmed Mbaye di jarbaatu Maodo Malick Mbaye day ba ñu koy déglu te gendarmerie waaw daal di ney dëggal ne Gabi moo bind la Adji Sarr plainte bi laa la wax te moom Sidi moom moo ko sant même bu dee Ousmane Sonko sax bañ doon tudd maître Dior Diagne moomee waaw daf caa teyoon lool teewul nag nituk Ousmane Sonko day songoon nañu kii di maître Dior Diagne bañ na duñ ko wàcc ba di ko menace de mort loolay tax na ba ordre des avocats ci boppam kon ak bâtonnier ba seen kuréel ga daje nañu ndax mbir mi ne maa la wax loolu ay mbóot yu doy waar moo fa génn laa la wax te nag boo saganee dana am yeneen yu doy waar yu génn kon ci ëttu avocat yooyee te adduna bu tukki lay doon de maar day taali le témoin yéene kaay ak les échos yéene kaay ne Éric Zemmour day ca France waaw la mu wax doy na waar de parce que nee na Emmanuel Macron mi lée moo teg pression kii di président Macky Sall ngir mu bàyyi Ousmane Sonko mu dem ñibbi laa la wax way Samba cey man Macron mi lée moom daal daa mel ni ndigal yi foofu daal lay jóge waaye ndigal yi ak lu ñu jóge France te France waxuñu ñii ñu leeral suñu pétrole bii waxuñ fi dara parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek boo paree ma ne la